أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di wax de asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret ubbiku la lu bare bari ci mbokk yi dañu ko faral di yónnee di laaj moo tax tey ñu di bëgg leen see defal boo xam ne bu gàtt la te bari ay njëriñ lool képp koo xam ne lii di am daf la jafe wala di nga am waaye loo am du tegu ci sa loxo fexeel ba ay faral di def lii am dina la yomb te dina bari lool incha allah. bala ñuy gën a sore ci secret bi dañ lay wax yow mi gën ci pass bi boo abonné gun nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi nii dugal fii yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gënee. mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi. bu dee da ngaa nekk Sénégal mën nga jokkoo ak ñun ci 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga jokkoo ak ñun ci 238 1629 ñaari nombre yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ. kon mbokk yi secret bi neen indil tey mooy bii da ngay bind Fatiha aay boo bindee nga bind alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wisrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa isa faraxta fansab wa ila rabbika farxab. nii ngay bindee Fatiha aaya boo bindee da ngay bind alam nasara bam jeex boo ko mënee nang ci bind fukki kayit ak benn yi boo paree nga wut tuuti ci sungufu was-wasuur nga def ko ci wut parfum bi ni wax parfum Kaafoor nga def ko ci. heure boo xëyee ba sangoo saabu ba pare bala ngay def dara na nga sangu ci saafara si. boo noppee del faral di saraxe lu mel ne tàndarma lu bari mbokk yi lii de képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga koy def suñ borom dina la defal ak ubbiku bu baax a baax te lii di xewal dina la yomb lool. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo na ko mën nañu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. ñu fàttali leen tuuti rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko. garab gii di musxam dafay yokk kattan dafay yokk maniyu dafay dundal walax njaan di garab goo xam ne garab la gu bari njëriñ lool njëriñ la nag bala kaa nit kee xam dëgg mu jël garab gi ndax ñi ko jot a jël xam nañ ko bu baax a baax képp ku koy too mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. kon mbokk yi xam naa fii la ñu yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen